waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Fallou laaj bu am solo waaye muy laaj bu jar nag setantal baax nga laaj ba xam ndax caméra surveillance jar mat na seede ci lislaam waaw bu dee ci barab yi nga xam ne isbaatul jarima képp lañ soxla doy mat na ko. bu dee ci barab yi nga xam ne isbaatul jarima képp lañ soxla mat na ko comme tey bu ñu demoon ci xaado yi ñaar ñu xeex ñu ne kii yee njëkk a dóor ñu wuute ca caméra surveillance mën na ca seede mën nañu seede wala ak càcc ñu ne diw ko sàcc wala diw sàcc ko caméra surveillance mën na ca seede waaye bu dee foo xam ne ku xool ni ko lislaam tëre xam ne jublul isbaatul jarima dafa jublu saw nu ardin naas ñoŋal dëri nit ñi foofaa caméra surveillance jëfandikoo fa dañ ko fay tere waxuma laa di ko def seede dañ ko fay tere comme te benn xeetu zina njaalo wala yooyu ndax ku xam ne njaalo l'islam jubluwul isbaatul jarima gi dafa jubloo protéger jaru jaam bi moo tax mu teg ci condition yu dis yooyu mooy bu dee ci lu mel noonu moom la yàlla mooy nit waru ko ci caméra sira mu bokk ci tajassus ndax wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'da loolu tajassus lay dugg boobaa ba bu fekkee ne isbaatul jarima la nag li sawnil xuquuq ngir ñoŋal xaq nit ki comme tey ak càcc yaa jël sama alal ja jëloo ko yaa fa dugg biig heure sàngam dugguma fa caméra surveillance baa ngi nii loolu dana mën daa mën a xool doonatul saw noonu xarit di joŋal waaye ñoŋal alal jàmbur la naka noonu it xibaar ki alal xuquuq ba tey mën na ko maye comme tey nit ki ne yaa ma njëkk a dóor mu ne ko dee njëkk ma wala yaa ma dóor fi mu ne dóor mu la foofu caméra surveillance génne yooyu ba tey mën na waaye amaa bu dee yoo xam ne nag moom satru lañ jublu ngeen gis sam waxal na boppam sax ne ku ci yàlla nattoo ci yéen lu mel nii ba noppi suturaal ko kenn yëg ko na suturaal boppam ci tuubal yàlla loolu ñëw na ci xadis bu wér kon nag yu mel noonu nga xam ne moom jublu ci isbaatul jarima ga dafa am leneen luñ jublu foofu caméra surveillance jëfandikoo fa dañ koy tere waxuma la ak sax di ko def muy seede wala taala ahlam bi sawaab